أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور wa qalbi arshida mbokki taaliba yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di jiital ci ziyaara bi di ko sëñ Njaay junje léegi sunu mbokk yu baax yi ci jataay bi yépp jóge ci ay bërëb ak i kër yu fasantikoo ci biir njabootuk sëriñ bi ñëw ànd ak noonu jataay bi noo ngi leen di beral ak cant akub ziyaara waaye di ziyaar itam mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne jóge nañ fu ne ñëw nu bokk daje fii di dundal guddi gi te li nu fi dajale mooy dàkk bëggu sëriñ bi nun danoo am tawfeex yi nu koy defee fii rek fi nun waaye mbooloo mi kenn ku ne sa bopp ngay jëfal sa bopp ngay liggéeyal la ngay jëfit yaa koy jariñoo mag ñi daanañ wax ne kenn du root di sotti ci ndabal keneen lu waaye root rek sa ndabal bopp nga koy sotti waaye faw nu dajee ko fi bërëb nu am tawfeex nag ci nu dajee ko fii fi nun kon mbokki taalibe yi nga xam ne jóge nañ fu ne ci réew mi ak pax bitim réew gis na ñoo xam ni màggal gi moo leen tax a jóge bitim réew ñu jànkonteeg lu bare bare ci ay coona ci seen jëmm ak seeni alal ak seenum xel ak seeni xalaat ak seen xam-xam bàyyi lu bare itam ci ay yitte am ci ñoo xam ne sax bis bii tey war nañ koo liggéeyi nu ñu tàggoo ñoo xam ne dañoo xam ne bu ñaanee rek dañuy dem war a xëy wala ñu gonti jamono ji itam toll ci jafe-jafe boo xam ne kenn ku ne yëg nga ko ci sa bopp waaye teewut ànd ak loolu lépp kenn ku ne def yitte ban daje fii loolu nag lu mën a xew rek du neen moom lu mën a xew rek du neen lu mën a xew rek du neen mukk te yàlla gis na ko te dina leen fay insha allahu taala ndax moo ko diggee waxoon na ne fu man yaamal mithqaala darratin xayran yara wa man yaamal mithqaala darratin charran yara kon lu ci waay jëf ak loo ci waay toggoo coono boo mën a daj na nga ci sant yàlla te xam ne bis dana ñëw suñu borom fay la ci lu kawe sa njott ndax li nu fi dajale mooy yàlla rek mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy sëriñ bi képp moo na fi daje mboolem li ñuy jëf yëpp itam jëmmi sëriñ bi rek lañuy dàkk kon loolu du neen mukk te jàpp naa ne képp ko dem ba gis pay ga di nga xeeb sax la nga jëfoon kon na ñëpp sant yàlla bin ci bokkee ndax kat Sëriñ Tuubaa mbiram du kum neex rek nga bokk ci du kum neex nga jëf ci du ku ci bëgg a jëf ci day tànn ci lépp rawatina bis bii nag nga xam ne moom day tànneef ci biir tànneef yi kon noo ngi leen di masawu coona waaye di leen ndokkeel di ñaan yàlla mu nangu jëf yépp te fay leen ci ngeen ji fay mbooloo mi wax dëgg yàlla at mu ne dañuy am kersa sax ndax day gis kenn ku ne yéene ji mi am yitte ji mi am ju kawe ji mi am tàmbale ko ci ñi nga xam ne jàng xasida lañuy def ñi durus ak ñi yëkkati toggoo lu bari am na ci ñoo xam ni fañ jóge
ngir ñu mën a ñëw fii yoruñu sax ay waruwaay waaye dañuy dugg ko wàcc ba agsi ngir rek jàng te léeg-léeg waxtu wa ñuy jàng mën naa fekk mu cate wala mu fekk waxtu wi ñuy joxe kii nga xam nit ñi sax mën nañoo bañ a diglu waaye ñoom dañuy jàng ngir yàlla am ci ñoo xam ne dinañ ñëw ba agsi duñ jot a jàng ndax waxtu wi day jeex dafa am fu mu yem loolu lépp nag sëñ bi dara du ci neen insha allahu taala dara du ci neen dara du ci neen insha allahu taala te da ngeen dajeeg pay ga te da ngeen ku ci dajeeg moom da nga sant waaw xasida yi nga xam ne moo dajale mooy kaddu Sëñ Tuubaa ga yàgg na ma wax ne sëñ bi daana wax ne murit mi ngi mel ni ab liir buy doog a juddu bis bi mu jébbaloo mi ngi mel ne liir bi doog a juddu nga xam ne liir buy doog a juddu amul lenn lu mën a jëfandikoo lu may meew mi nga xam ne moom mooy balle ci wenn ndeyam képp la mën a jëfandikoo danaa wax nag ne ab liir li gën mooy mu takkook ndeyam bam ndeyam feral ko bu ko ndeyam feralee itam mu moytu mëq suuf loolu da ko daa misaal ci sëriñ bi nga jébbalu dana wax ne ndey boo ameem soow day feeñ ci doom ji sëriñ si dañoo wuute waaye dana wax ne yéen maay seen ndey di seen baay mooy sunu baay ci diine di sunu ndey dana wax nag ne ab liir bu gisee ndeyam wala mu dégg kàddu ndeyam dootu amati soxla ci keneen dootu amati jàmm itam li feek demul ca ndey ja fi ne xale lu mu nekk di foo ak ñeneen saa yu déggee kàddu ndeyam rek noppi naa am jàmm kaddu googu nag mooy kaddu xasida yi nga xam ne moo nu lëkkaleeg Sëñ Tuubaa jamono nu teqaleeg moom ak ay at yoo xam ni dox na fi nu am xawma ñàkk tawfiix laa koy tudde ba gisuñu jëmmu joojee waaye kaddu gi fu ñu ko déggee rek sunu ruux yëg ne mooy kaddu sunu ndey joojee sunu baay boobee sunu jëmmu joojee nga xam ne mooy cosaani sunu ruux yi kaddu gi moom la ñuy fàttali moo tax xasida dafa am ay cafka yu ci ne yoo xam ni du cafka rek jàng gi nii moo tax ñi koy jàng daa wuute ñi koy diglu wuute am ñoo xam ne neexitu kàddu gi la ñuy dégg di ko diglu am ñoo xam ne nag seen xol ay jàng ñooñu nag fu ñu jàngee sa xol yëg ko am ñoo xam ne seen ruux mooy jàng xasida kon xasida loolu moo ci jiitu loolu nag yow mi judd ci murit gi mën nga koo bañ a gaaw a xam ndax danga cee yàgg ndax loo miin rek yàpp ko miineel dañuy wax ne kiiraay la xijaab la waaye tey ñi nga xam ne dañoo bokkoon ci weneen yoon wala sax ñu bañoon a nekk ci ab jullit saa yu ñu duggee ci diine ji ba dugg ci murit gi ñooy gën a yëg kàddu googu yi nga xam ne donte xamuñu lu muy wax it fii ne yëg nañ ne kàddu gi am na lu ko lëkkale ak ñoom loolu nag moo na fi dajale ñuy xeeñtu sëriñ bi di ko jeex ci biir kàddoom yi kon loolu am na ñu am tawfeex bi seet ña nga ca ñoom sëñ Njaay ñoom ñeeg sëñ Ndaam ñoom ñu bi seet ña nga ca nun nag moom xëy na at ba at wala léeg-léeg rek nu gën di nekk ci waaye li nu fi dajale moom kon lu maanaam lu ko mat la ci wet yu bare bari wax naa ba tey ni bis bi moom day bis yu waxoon lu bari da ca daje day bisub yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax aaya biñ ko terale mooy inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi ci weer bii la wàcc am ñu ne sax ci bis bii la wàcc sëriñ bi itam dinay wax ne bisam la ndax ci la feeñ ci bis boobu yi te loolu gëstukat yi nga xam ne ñooy xóotal ñëpp dem nañ ba saxal ko bu dee borom Daaru Muxti nag moom da cee daje woon ak soppeem ba waaye njëkk loolu lépp it yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da cee wax xadis yu bare ma gis téere yu bari ñu ci taalif yoo xam ne yonente bi day wax ne suñu borom da ciy wàcc ci bis bii ba jege nit ñi di wax ne
ala min mustaghfirin fa aghfira la ala min mustarziqin fa arzuqahu ala mubtalan fa uaafiyahu ana ku bëgg njëgal ma jégal ko tey ku bëgg wërsëg ma jox ko ku ami nattu bëgg ma teggil ko ndax lu waay laaj mu jox la ko wax ci beneen xadis ne suñu borom day yër xoli jaam ñi koo ci xam ne ëmbaloo sa morom ak noonoo mu jéggal la ci guddi gi kon guddi gu am solo la gu rëy la gu mat a fonk la daje giñ ci daje itam lu ko mat la kon noo ngi sant mboolem ñi nga xam ne ñooy ñi jàng ci xasida daa gën a fees waaye alquran it jàng nañ ci lim yu bare fii ci jataay bi sëñ Njaay moom xasida rek lay wax moom xasida rek la xam xamut leneen xam na leneen am déet waaye du ci wax lu bari waaye xasida ak alquran ñooy ànd alquran ji jàng nañ ci lu bare xasida itam jàng nañ ci lu bare bi ñuy jub màggal gi dama noon mbokki teel bi nañ fexe ba am lim bu kawe ci salaatu ala nabi te jaare ko ci xasida yi mooy xasida gu ci ne dees na xam limub salaatu ya ci ne loolu nag buñ ci amee téeméeri million laa waxoon xaw ma nag fu gaay toll buñ ko amul mu baax kaamil yi déet kaamil du ko néewal moom déet kaamil du ko néewal moom waaye lu mën a xew nii nga ko waxee ab soññ rek laa jublu woon ci lim yooyu yëpp waaye nii nga waxee sañu boo ñoom ñi taxawuñ bi set waxtu ne ñi ngi séddale loolu rek lañ ci jublu woon waaw kon noo ngi sant gaa ñëpp di sant itam sunu mbokk teel bi ne ci dayra Ansaarul Xadim di leen beral ak cant jaar ci Cheikh Ibrahim sunu rakk ak ci mboolem ñi jiite dayra bi yëpp ndax def nañ yitte def nañ itam yitte ju kawe ci bis bi jàpp kenn ku ne itam lañ la dénk seetlu naa ne yaa nga ca kenn desul ginnaaw dayra yëpp kon na nga leen di sant bu baax di ñaan yàlla mu nangu liggéey bi te gën leen a sàmm te gën leen a kattanal te gën leen a tëbb kattan ak ndimbalam ak barkeem te wuutu leen ci seeni jëmm ak seeni yëngu yëpp ba ngeen bañ ko ba gën ko mën a taxawal loolu rek moo doon kàddu yi mooy kàddu cant rek waaw ñoo ñu jëf ko ba ñaan waaw sëñ Murtada Diop moom waa Kër Moussa ñoom dayre ba ñoo fa yeb leen ndeysaan ñoom it ki jiite dayre ba sax moo ñëw Murtada moo ànd ak moom waaye dafa am ku ñu leen tàgge waaw maam ji jox ku ñox sëñ Mamour Ndiaye kon na ko kenn ku defal ñaan jàng fatiha ak suratul ixlaas fukki yoon ak benn ak allahu min kulli karimin ñetti yoon ñu jàngal ko kon loolu rek moo doon cant yi daal sëñ Ndiaye mii nag moom santul boppam sant na ñëpp waaye moom maa ngi koy sant bu baax a baax di ko ñaanal yàlla gën koo kattanal gën koo dolli ak wér bàyyee ko xelam ak sagoom ndax bis bii kat mun ci ñàkk bis bi wax dëgg yàlla mun ci ñàkk bis bi moom man ban ko ba dalee ba def ba léegi yaakaar naa woo kenn di ko yëgal mosuma ko def fàttalikuwuma ko wokk waaye moom waxtu woon dinaa ne ko yow moom faw moom loo mën a jàpp foo mën a nekk léeg-léeg mu tukki yu sori doo xam fu mu ne ci adduna bi waaye dama ne ko foo mën a nekk faw nga ñëw di ko ndax moom ak teewam ci biir bërëb bi moom mun ci ñàkk di jëmm ju am tawfeex na xam naa bëggut ma dugg ci yooyu waaye neen ko ñaanal dama ko daa tooñ ne ko waaw mi ngoog kon daal noo ngi lay ñaanal rek yàlla sàmm la te yàggal la fi nga yàgg koo teewe bu soobee yàlla waaw mi ngoog sant nañu bu baax a baax sëñ Mor jërë ngeen jëf sant nañu bu baax a baax sunu xol seet nu def ñaan léegi rek moom nga may ma def
def kenn kaddu rek ci suñu mbokki taalibe yi ñu xam ne liggéey bi moom jag na waaye nag dox bi moom luy sax la luy wéy la dox bi mooy fas yéene nekk ci bëggu sëriñ bi rek te bañ ko génn incha allah zahiran wa batinan ñaan yàlla mu boole noog sëriñ bi te dara bañoo teqaleeg moom waaw Sëriñ Tuubaa moom ginnaaw ba nu ànd ak moom ànd gin ànd ak moom mooy li gën a rëy ci xéewal yi nu suñu borom defal ndax ak maanaam njubam gi mooy gi gën a sell mooy gi gën a dëppook cosaan la ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam loolu nag mënunoo am lu ko gën a leer lu ko gën a wér lu ko gën a sell lu ko gën a set lu ko gën a laab loolu mën nu ko am moom kon nan ci ngoy te bañ a geesu dara bañ noo fab bi itam dara bañ noo fëkk dara bañ a xajamal suñ digg ak sëriñ bi lépp lu nar a dox suñ digg ak sëriñ bi nan bàyyi loolee dara ci àdduna daa jërut maanaam xajamal suñ digg ak sëriñ bi loolu dara ci àdduna da ko jarut lépp lu ko nar a xajamal mbaa lu ko nar a ñagasal nañ ne ko fa ñukk ndax leneen da koo jarut xam nga ci kaw suuf te lépp lu nu nar a teqaleeg sëriñ bi loolee boo doxeek moom tuut da nga gis ne lii jëru ko woon kon nañ ngoy ci sëñ bi te ngoñ ci léppi sëriñ bi ngoy ci njubam gi itam fexe bay nekk ci bëggam di def ay ndigalam di moytu ay tereem suñ kem kattan loolu nag lu sax la bis bu set da nga dëkk ak moom kon la ci jiitu nag mooy góorgóorlu ci faratay suñ borom yi moom da ko daa digle wax ne mbir yi lu mu bari bari bu farate yi jëgut leneen mënta baax la ci topp nag mooy di góorgóorlu farate yi bañ cee yem ci loo ci mën a yokk rek ci lu baax ci xeeti naafile yi ak xeeti azkaar yeeg lu baax leeg mboolem dog yi nga xam ne moom lañ jël ñu saxal ko te di ko def te di ànd ak yitte ak teggin yam laaj ginnaaw loolu itam ñu góorgóorlu ci rafetal suñu jikko ak suñu diggante moytu xaq yowmal xiyaam ku fa am jafe-jafe xaq la ko jural ndax xaq yi moom suñ borom du la ko jéggale ña nga ko amee rek ñoo la ko mën a jéggal Sëriñ Tuubaa xam nga bind na lettre boo xam ne mi ngi fi ñaari yoon la ko bind benn bi borom Daaru Muxti mi lañ ko yónnee ngir mu jotal ko murit yëpp mooy dafa xam ne na ngeen moytu bor ku ci am bor na nga ko fay te bul ko amati am ci lettre boo xam ne sëñ Omar Diop mëli ci Mbàkke la ko bind lettre baa ngi fi ba léegi wax ko ne ko boo ko yëree na nga ko wan sëñ Daaru Asan Njaay moom dendal te wan ke ngeen wan ko murit yëpp mooy bu kenn am bor ku ci am bor na nga ko gaaw fay ndax waaw beneen lettre bi sax mooy da leen wax ne bu ma kenn indil addiya te fekk nga am bor ndax man kat damaa xisaab sama bopp ba noppi te bëgguma ñuy xisaab kenn ëllëg te ma tax ñuy lijjanti mbirum kenn te fekk maanaam maa tax moo tax dama bëgg kenn ku ne bala nga indi addiya na nga dem fay say bor ba mu mat sëkk doogu maa indil addiya loolu day wane ne kon li dox sa diggante keneen kooku sëñ bi mu du ci dugg xam nga loolu lay tekki nettali boobu xam bu dee yow képp rek mën na laa dimbali sëñ bi moom mën naa dimbali ñëpp adduna sépp mën na leen a xat leen waaye li dox ci diggante yi loolu moom yaa koy fi danga koy jéem a lijjanti fii mooy moytu xaq ci bañ cee xeeb dara itam waaw tey am yaakaar nag ju dëgër waaw joo xam ne moom noonu fa li nu jëm moom dinaa ko wax ba mën naa ko wax ci ngoon mooy murit dëgg-dëgg amul lu muy ragal ëllëg ndax du fa am jafe-jafe ndax bisam bi gën a tawféexe bisam bi gën a neex mooy bis bi mu demee yomal xiyam ndax ay soppeem la fi fekk ña nga gën a bëgg ña nga foofee xam nga sunu borom ma nga fa te mooy buur bi gën ci noonu rasulullahi ma nga fa di yërmande kese Sëriñ Tuubaa mu baax mii nga xam ne moom kiman la moom xettali jaam ñi kooka ma nga foofee ñi nga sopp ñëpp ña nga foofa te kenn du dem ci sa soppe xanaa di mer xanaa te suñ borom wax na ne bu nu faatoo foofee leen jëm wala i mittumu aw qutiltum la ilallaahi tuhsharuna
waaye nag murit moo tax ñuy wax murit mooy koo xam ne day lijjanti yu sew sewaan yiit yi ay xaq yeeg yi dox sa diggante nit ñi moytu xaq moytoo tooñ moytu mooy yàlla sa kem kattan yooyu murit da koy lijjanti murit yenn yitte lay am mooy ngërëmul yàlla lay teg bët ci lépp moom lay dakk moom lay wut ci lépp la muy wut la ci gën a kawe mooy ngërëmul yàlla ridallahil akbar ni ko sëñ bi waxe kon loolu yàlla nañu ko yàlla defal noo ngi jégalu wax guddal gi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.